cey àdduna am nañu sonn lool de waaye wal fajiri gii sonn nañ 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ku tofal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi am da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di tofal 94 Walf Sénégal wal fajiri leerug jamono wal fajiri leerug jamono jóg ngeen ca fajar gis nañ ni nag dafa mel ni Cheikh Niass mi nga xam ne mooy directeur bi di doomi Sidi Lamine Niass Sidi Lamine Niass di ab sénégalais boo xam ne nii imaasam ba ilaa yawmi diin du fay kenn dootu ko fàtte lim defal réewam kenn du ko fàtte ay jëfam du suulu de bokkul ci ñi seeni maanaam bokkul ci ñi nga xam ne nii seeni jëf day suulu moom jëfam du suulu ndax daa nekk ci xolu nit ñi te nitu daara la dañ koo jàngal mu xam diineem mu ñëw jàngal ay doomam ñëw ci am réewam bokkati ñi nga xam ne nii dañuy suqali am réewam kon nag yaakaar naa ni lu mel nii bu amee yàlla gis na lépp lu am rek am na lu waral mu am waaw ña fa nekk nag ay sénégalais lañ te dañoo wax ne dañoo bëgg a développer la ñu wax de développement la ñuy wax développement Sénégal lan mooy développement Sénégal bu dee tëj entreprise mooy développement Sénégal ma xam ne kon dañ ko wax nii rek waaye nekkul lu ñu gëm fekk sénégalais boo xam ne nii dundam gépp du koo liggéeyal Sénégal mu créé nga xam ne bu ko neexoon lam yoroon ci xaalis mënoon naa demaat ci yeneen i dëkk def ko moroomam yi investir foofu noonu bàyyi Sénégal mu gent waaye defu ko te moo ne amaana am na ñoo xam ne nii ba fii may wax ak yow nii ba ci nguur yi fi jaar yëpp nguur gu nekk jaar nañ fi te mosuñoo taxawal benn entreprise te moo ne mënoon nañ ko de wala ñu joxe ay moyens yoo xam ne nii seeni doomi réew dana ko def te loolu ba léegi ay feela ba léegi mi ngi am nga xam ne maanaam bokk naa ci gouvernement képp moom ngay dese ci ab image mais du lii ba ma bokkee ci gouvernement bi lii laa fi def maa fi taxawal entreprise bi nit ñaa ngi ciy liggéey nga xam ne yow tey maanaam bu gouvernement boobu jeexee boo ci bokkee boo ci bokkut yëpp yow defal nga sa réew loo xam ne sa réew dañ la koy xoolee mais malheureusement koo xam ne mosul bokk ci benn gouvernement lu dul Sidi Lamine Niass la di ab ndonga daara di ko baax di ko xam ne imaasam ba ilaa yawmi diin daf fii des mu taxawal loo xam ne ay sénégalais kan yow kooku ku ñu war a jàppale la ndax mi ngi créer ay employé mi ngi dimbali ay doomi jàmbur kan dañ ko waroon a gën a dooleel yokk ko doole yokk ko force ay entreprise am di gën di dox di gën di nekk ci kaw mais nag liñ naan moom ñoom li ñu opté di ko wane muy mbirum journaliste ak ya ci ajoog wane ay image ak yooyu noonu journaliste moom li tax ñuy wax journaliste mooy li nga gis ci terrain bi loolu rek nga war a mane loolu mooy journaliste ndax fii lépp lu fi waay nekk ba doon ko loo cay liggéey lu mu mën a doon it yow mal xiyaam da ngay taxawaat ci kanamu borom bi rek bu dee journaliste la métier lay def lu mu wane ak lu mu wane lu warta wane wala lu mu mën a doon ba yow mal xiyaam it noonu lay demee rek ndax fi mu toll dafa am ñaari malaaka yoo xam ne ni ñu ngi sunu ñaari wet yëpp malaaka mu ci nekk ak la muy bind ci nit ki te mi ngi benn bu ci nekk mi ngi sa wetu ndijoor ak sa wetu càmmoñ du ngeen tàqalikoo ba keroog ngay sàngoo suuf lépp loo mës a def ba nga commencé ci bi nga génnee sa biirum ndey ba ni nga ñëwee ci kaw lépp la ñuy bind dara du ci mooy dara voilà kan xam ne ñooñu caméra yi ñu yor malaaka yooyu noonu caméra yi ñu yor ñoo raw caméra yi journaliste yi yor seen big yooyu ñuy bindee ñoo raw big yi ñu yor ci àdduna nga xam ne maanaam caméra foldo boo gën a naw wala canon bu mu mën a doon malaaka yi ñu yor a gën a garaaw nga xam ni maanaam dara loo xam ne ni danañ la ko bàyyi lu toll ni tarfata lay ci looy def moo xam lu baax la moo xam lu bon la kon yaakaar naa ni loolu ku ko xam yaakaar naa ni da ngay jël suñu borom rek teg ci sa kanam gis nañ nag liggéey bu rafet bi nga xam ne ñoom Walfadjri liggéey nañ ko te sénégalais yi tamit dañoo duful xam nañ bu baax a baax li xew voilà ñi leen di wan li nga xam ne moom lañ soxla
ñooñu la ñuy topp ñi leen wonul li nga xam ne soxla woon ko duñ leen tapp waxay bari rek da nga koy xool ci RTS donc RTS gi am na ñoo xam ba ñu gëjee xool RTS mat na fukki at parce que soxla woon ko lañ fay wane soxla woon ko maanaam daal fi mu toll nii dañoo war a waxtaan bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo kenn ku ci nekk li nga doon